mbokk internaute yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Barthélémy Dias dem doon soutenir ji kii di Ousmane Sonko doon xool naka lay préparé woo pour dem ca bureau doyen des juges ba waaye nag moom dañ koo tere mu daal di accéder ca kër Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoo di alkaati yi ñoom ñoo ko tere téye ko nekk daal moom du accéder ca boobu lépp koñ moo waral nag ni ngeen koy gisee ci yooyu lépp image mu nekk Barthélémy Dias mi nga xam ne da doon jéem a dem kër Ousmane Sonko ngir daal di xool naka la boobu lépp frère am taxawee ak itam nu mu waajalee li nga xam ne moom moo di ab audition am loolee nag nekk ab soutien boo xam ne moral la moom Barthélémy Dias mu koy indil ki di Ousmane Sonko waaye nag dafa respecté bu baax a baax la nga xam ne Ousmane Sonko daal di woon na koy wax muy que ne ku nekk na nga toog sa kër daal di déglu li nga xam ne moom mooy nekk la suite des événements waaye Barthélémy Dias en tant que leader il a le droit de venir rendre visite à Ousmane Sonko pour lui témoigner son soutien waaye nag ñi nga xam ne ñoo di takk der yi dañoo quadriller koñ ba yëpp nanguwuñ kenn ku fa dugg te loolee ñëpp xam nañ ne léeg-léeg mooy jur ay coow ndax ku mel ni Barthélémy Dias nga jéem koo téye alors que c'est un leader il fait partie de ceux qui discutent tout le temps à tout moment avec Ousmane Sonko boo ko téyee rek mën naa jur am coow ci réew mi te ñoom takk der yi ñoo ko gën a xam kon nag war nañ cee mën a bàyyi xel ba nga xam ne coow du am ci réew mi comme ni ko Ousmane Sonko daal di bëgg. mbokk internaute yi safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor